man manga bimu baye lamb te ma ñew kërëm ñu séddo galay yi déssi galay yi amna ci bitel yo xamni man xamé nako jaga dara me ñuko joxon amna bitel yo xamone xamé nako ku ñu wax jomaay ñuko joxon nga xamni manga koko bax yalla yalla may ko fanu gudd yalla may ko mais lu ngeen di séddo ci ay ci ay ci ay dama def ma invité kërëm ma ñew ñu agn soxnaam defal ñu agn dama da bu neex ba paré rek sama xel nek ci maneko gaynde mu na maneko nuñ dugg ci biir ñu dugg maneko nuñ ubbi laboratoire bi bayyi nga lamb amna ci galla yo xamni nun noko bokkun wuti xamna fi mu joge nañ dugg mo téres indil siwo yi téres indil ma ñetti siwo ñu def ay safara nu dugg ci biir maneko bouteel bi diwañu ko joxon bouteel bi diwañu ko joxon bu ci nek ñu xellil ma ci yi wara and and yi wara and ak ben ñetti sewor la yoon yo xamni jomaay ko doon defar bu joyin amna sax manka go xamni amandate ko doon def mais mom daw ko tak daf ko da def ci ndigam amandate soirée mi ngi dekk ginaaw kugel dekk bu wax sanciu tabanaani mais sewor yoy après yow la nga ko wara mëna doyé ah non fi ma tok ni amna ci bo xamni manko tak ci sewor yi manga yoré won non waw après ban jëriñ la lay amal ah non non xam nga nak lo gëm mu doon la mu jariñ la sama bay daf may wax ni ma sëriñ soko gëm mu la jariñ ni ma wali yu mënta alak ku ko toñut yow fi mu ne xalib fi nga tok ni ñaata nga tak no xam nga yow comme yow sama soxna nga wa wax deug yalla suma la waxe deug passé wuma juromi ndomb la tak ak ben ci suma loxo ak lima diwo ak lima sango bi may ñew xam nga def nga ci salle bi une heure de temps dila xaar ngay dima xaar aji li ngay def sax xare la wax lu adina bepp wara setan xare la xam nga sa bu nit toge di wax lu bax rek la bëgg wax absolument waye nak na xamni wax xare la nit lu muy def te nit ñi xam ko ci mu diko def te man ko mu diko def te bugu ko ba deg ci dali mi ngi melni digeunte albert seyne bu ak lat yor ngone latir